salaamaaleykum la famille j'espère que yéen a ngi am jàmm donc câblage yi day gën a yomb day gën a yomb surtout sax si yenn yi booy dem ci domotique affaire yi day gën a yomb parce que lépp lañ lay détaillé lépp donc fii nii bon il faut que ma génnee ko pour wan leen câblage bon schéma bi te déjà il suffit que ngay lire rek tak da ngay comprendre donc fii nii li retour bouton la donc bii militaire la retour bouton neutre bi moo jóge ci modulaire de 10 bi mooy neutre bi mooy neutre militaire bi moo jóge ci 10 bi donc léegi retour bouton bi mooy retour bouton bi moom moo jóge ci bouton bi retour bouton bi donc fii phase la phase bi moo jóge fii mooy phase bi donc léegi ñaari retour lampe yi laa boole fii parce que lampe yi dañ daje fii dafa am lampe escalier yi ak lampe bon yi nekk ci couloir yi ñoom ñëpp militaire bi moo leen commandé ñoom ñëpp ñoo nekk nii ñaari donc mënoon naa def fi benn domino rek après jàllale fii moom boo xoolee si vous voyez bien moom ngay gis nga symbole lampe bi fii retour lampe bi fii phase bi fii c'est simple retour bouton bi non neutre bouton yi seen neutre fii la ñëw direct neutre lampe bi aussi fii la ñëw direct donc neutre alimentation bii moo ñëw fii ok donc am nga possibilité bu fekkee da nga ko bëgg a def direct fii loolu lay jëriñ boo wàccee fii tak day tax gis nga day tax direct boo wàccee waatee tak mu fay donc fii moom mooy pour militaire bi donc symbole baa ngi nii leer na donc léegi il suffit que juste ma appuyer sur benn bouton donc fii am naa benn bouton fii il suffit que juste ma appuyer fii tak leer na nañ bu dawee 1 minute mu fay mais si escalier yi wala espace commun yi danañ ko def 7 minutes wala 5 minutes pour sóoraale les personnes handicapées donc bii moom leer na répétition la rek comme d'habitude mooy ko répétition la rek comme d'habitude